baabul udxiyati wal aqiqati wa ma yubaaxu min at-taam. baabul udxiya bunt la buy jàngale attey udxiya mooy tabaski wal aqiqati ak dana jàngale it ahkaamul aqiqa muy attey ngénte wa ma yubaaxu min at-taam jàngale ñam yi dagana lekk. kon ñett yi lay jàngale ci bunt bi tàmbale ci sunna li xurrin gayri xaajin bi mina udxiyatun min gayri ijxaafin ana sunnal nañ li xurrin ñeel asgor àtte bi mu la njëkk a jox mooy tabaski du farata sunna la sunnatun mu akkada képp ku ko man sunna buñ feddali la am na sax ñu ne waajiba lu war la waaye sunna mu akkada mooy li wér mooy li siiw du sunna ci ñëpp kon sunna la ci kan li xorren ci as gor ba jaam di am ab jaam sunna lañ ci moom muy tabaski li xor ñeel as gor gor si nag mag la ak ndaw la ku am xel ak ku amul xel la bu dee ndaw wala ku amul xel te am nañ alal kilifa ga leen yore di saytu seen alal moom la ñuy sant mu tabaskil leen jaam nag moom tabaski du sunna ci moom doonte woomal na ab yéeféer taxul ñuy wax kon sunna li xorren as gor soo xam ne jullit la moo tax muy wax mag la wala ndaw la góor la wala jigéen la ku am xel la wala ku amul xel la xayri xaajin kook nekkul di aja xaj màkk bi minan ki xarmal nekk ca xaj sunnaaluñ ci moom muy tabaski kooku lañ sunnaal ci moom mooy hadiyu ka nekk minan te xajul it moom day tabaski kon kii xaj lañu wax ne sunnaaluñ ko ci moom kon sunnaal nañ li xurrin xayri xaajin bi mina luñ sunnaal ci moom udduxiya sunna mu akkada min xayri ijxaafin ci loolu ak lotal ana ak coona wa ana ak coona loolu way ñu xadaf xarfu xataf bi tabaski sunnaaluñ ko ngir sonal ak faagaagal nit ñi lislaam ci boppam ñëwul ngir fitnaal nit ñi ak teg leen jafe-jafe yuñ mënul ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa wàccewuñ ci yow alquran ngir nga texee di lislaam jógul ngir texee dil kenn yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla lim bëgg ci yéen mooy wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj mooy tiis yàlla defut diine ji muy xaraj muy xat-xat muy jafe-jafe di aw tiis ci seen kaw moo tax tabaski li ci nit ñi di sonn ku ko mënul di dugg ci lu mënul teg boppam jafe-jafe yu diis loolu lislaam santaane wu ko rawat na ki ko amul di ko sàcceg yu ni mel di ko leb min xëyri iji xaafin anaan kon kii woomal nga xam ne njëggaa ngi nii mën na koo jëndi te amul yeneen soxla yu jàmp yu mënta ñàkk même bu amoon yeneen soxla yu jàmp yu mënta ñàkk sax na ko fajee soxla yooye te bañee tabaski xam nga li mu wax de wa sinnuha tabaski mi at ya gàtt gi ngay tabaskee wala jur gi ngay tabaskee wa sinnuha aamun mooy benn xat mada boo xam ne wéy na fi dani bu dee xar du mat tabaski lu dul am na fukki weer ak ñaar muy at doonte benn fan la duggee ci atum ñaareel rek mooy mat na am na nag ñu wax ne bu amee fukki weer juróom-ñetti weer yu mel noonu ay wuute la wa sinnuha aamun mada fi dani wal maxsu bay aamun at wabtidaa ak tàmbali fi saani ci atum ñaareel ma bu dee bay matal nam at ba dugg ci atum ñaareel dugg gu leer atum ñaareel mi lu mu néew néew am na ci semaine jëm weer loolu mooy almashhur mooy li gën a siiw wa daaxilun ak aji dugg fi arbain ci ñeenti at min al baqar
kii tabaskee nag wi day am ñetti at ba dugg ci atum ñetteel donte benn fan la ci duggee at mi day am ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel waaw góor wa daaxilun fi arba'in min al baqar wal iblu gëlem qad abar jéggi na fii sitti sinin juróom benni at maanaam am na juróomi at ba dugg ci atam juróom benneel kon nag na ñetti atam mat ba dugg ci atam ñeenteel donte benn fan la ci duggee gëlem it na juróomi atam mat ba dugg na ci atam juróom benneel donte benn fan la ci duggee ci lay door a mat tabaski loolu mooy sanniyu ci nag ci gëlem ci bëy bu dee xar jazaa nag la ñu wuute ndax bu amee juróom benn weer wala juróom ñetti weer wala fukki weer wala at lu ci ne am nañu ko wax ñeent yooyu rek la ñuy tabaskee nag xar bëy nag gëlem wa yamnau al ijza jununun aw bakam aw arajun aw awarun aw il basham li ngay tabaskee jur gi ngay tabaskee am na feebar yoo xam ne bu ko dalee matatul tabaski moom lay wax ne wa yamnau dana tere al ijza doy ga junun nit di amee feebaru xel ñu ne waa ji dafa dof xar day dof nag wu dof gëlem day dof wala bëy bu dofee matul tabaski matul tabaski tekkul ne daa xaraama lekk lu neexee ren ni ko am nga ndawal waaye boo bëggoon tabaski nag bépp jur gu dof rek gu am wér du xel mënul tabaski yàlla mu baax de aw bakam wala lu xar mi mënta mbee nag wi mënta mboo moom it gëlëm gi mënta bëmbu waaw saa bu mënta sab rek mooy musaabun bil bakam ab kam la wala bu dee jigéen bakk maaw la boobu doyul waaw bi mënta génnee kàddu xar mi bëy wi nag wi gëlëm lu ci mënta génnee kàddu rek doyul tabaski loolu ayib la doyul tabaski aw arajun wala soox aw arajun wala soox daa damm wala dammul waaye daa gaañu bu metti ba mënta ànd ak ay moroomam di dox nag la xar la bëy la gëlëm la matul tabaski aw awarun wala patt mooy benn bët ba gisul doonte bët baa ngi fa waaye bët ba gisul rawat na mu gumba boobu matul tabaski moom it waaw bu dee bët yi dañoo neexul nag leerut lool waaye mi ngi gis dara nekkut ci kon saa bu bët pattee nga xam ne benn bët bi gisul wala ñaari bët yi benn gisu ci moo xam bët yi dañoo gëmmu wala gëmmuñ ña ngay xool waaye gisuñu loolu matatul tabaski bu dee nag la bu dee xar la bu dee bëy la bu dee gëlëm la yooyu yëpp ay ayib la te gàttu tabaski daa war a mucc ci ayib yi ñuy wax moo tax muy la wa yamnaul ijza luy tee doy jununun benn aw bakamun aw araj soox aw awarun ñeenteel bi mooy wala patt awil basham wala fër waaw maanaam boo ko doon melal nag yii mooy jàngoro yi bu dalee nag wa xarma gëléem ga bëy wa bu dee bu góor ba da nga naan abkam wala araj wala awar aywa bu dee bu jigéen ba nga ne bakmaawu wala bashmaawu yooyu duñu doy tabaski bu boobaa basham mooy fër xeetu feebar la dafa lekk lu ëpp waaw loolu mën naa am sax mu boole ci biir buy daw ak yu mel noonu loolu la ñuy tuddee fër bu dee jàngor yooyu dal na ko tey jii nga war a tabaski matul aw maradun wala feebar gàtt gi feebar tëdd ma nga feebar ba ku xool xam ne bii daa feebar matul tabaski aw baqar mooy xesawu gémmiñ baqraaw wala bu dee góor abqar bu amee feebar boo xam ne gémmiñ ga mooy xeeñ xesaw loolu matatul tabaski
awil batar wala dogu geen batraaw wala abtar bi ab geenam dagg te mooy geen ba yëpp a dagg wala la ëpp ci geen ba dagg na lu ëpp sulus geen ba dagg na boobu it matul abtar wala batraaw aw jarabun wala ràmm mooy yaram wi daa am ay góom jarab ràmm ajrab bu dee jigéen bu jigéen bi jarbaaw aw maradun bu dee dafa feebar bu bir bu dee feebar bu woyof nag bu yemamaay dara nekkut ci kon bu feebaree feebar bu bir aw baqarun wala mooy lan aw baqarun mooy wala xesawu gémmiñ abqar bu dee jigéen baqaraaw awil batar wala dogu geen abtar wala batraaw aw jarabun wala ràmm kazaniki ni xusaalun làpp xar mi daa làpp dundu bee baaxul làpp lool ba yooy in zahar mi ngi noonu dem feeñ na bu dee làpp ga feeñ na du doy in zahar gi nag ci yëpp lay dellu aw maradun in zahar aw baqarun in zahar awil batar in zahar aw jarabun in zahar kaza xusaalun in zahar ba ca yeñ njëkkoon a wax junuun in zahar bu dee xar mi léeg-léeg mu def jëfi ku dof waaye dof ga fesut lool dara nekkut ca yi mu wax yëpp rek muy soox gaag fër gaag yëpp rek na doon feebar bu fes doyatul yaa bi satu dar'i ak aji wow batt bu jigéen bi nga xam ne batt bi moo wow nga xam ne bu waree nàmpal sax mënta nàmpal boo ko ratee mënta génneem soow daa am feebar boobu it doyul tabaski wa daatu ummin waxshiyatin ak borom yaay joo xam ne rabu àll la bëy la sëy kéwél ba doom juddu doom jooju yaay ji mooy kéwél baay ji di bëy wala safaan bi baay ja mooy kéwél yaay ji di bëy kéwél laa misaale waaye beneen rabu àll bu ci jote woon ak nag wala gëléem wala xar wala bëy mu am doom jooju matul tabaski aw daate xarnin wala borom béjjën boo xam ne yuddu mii day nàcc bi béjjën bi damm wala mu gaañu bu metti di nàcc bu dee di nàcc yooyu yëpp matul bu dee daa gaañoon bu yàgg wér na dara newut ci feebar yi ñu wax lu ko ci daloon te wér na dara nekkut ci léegi baax na kon jamono ji nga bëgg tabaski bu dee feebar baa yeeg moom nii benn ci doyul yaa bisatu bar'i wa zaatu ummin waxshiya aw zaatu xarnin yuddu mi borom béjjën buy nàcc léegi nag ñeent yooyu la ñuy tabaskee muy xar bay nag gëlem bu ci gën afdaluha da'nun bi ci gën bi ci ëpp yool mooy da'nun xar bu ci topp fa maazun bay bu ci topp fa baqarun nag bu ci topp fa ibilun gëlem ci madhabul imaami Malik ibni Anas rahimahullah wa radiya anhu tabaski nii lañ gënantee xar bëy nag gëlem am na ci yeneen madhab yi ñoom gëlem a gën naka ci topp xar bëy door a ñëw ndax nu ndawal ga gën a bëri la ñu xool waaye lii Malik jàngale nag mooy li gën a wér moo dëppook sunna yonent bi mësta tabaskee lu dul xar bu gëlem gënoon mu tabaskee gëlem loj na ay gëlem ci hadyu loolu tabaski hadyu la bu kenn juum ca xadis ba waaye tabaski moom sallallahu alayhi wa sallam xar du nekk mafdul luñ gën mu taqoo di ko tabaskee ba wuyu ji boromam déedéet kon li ci gën mooy xar bëyee ci topp waaw xar nag bu góor bu kenn tàppul boo ko amul bu góor buñ tàpp boo ko amul xar bu jigéen boo amul xar mu jigéen nga door a ñëw bëy wu góor wuñ tàppul bëy wu góor wuñ tàpp bëy wu jigéen boo ko amul nga dem ci nag wu góor dem ci nag wu jigéen dem ci gëlëm góor dem ci gëlëm bu jigéen moo cay mujj afdaluha da'nun fa ma'zun fa baqarun fa ibilun ni'ma amul morom assaminu aji duuf xar mi duuf lool moo gën bi duuful wa zakar bu góor bi moo gën bu jigéen bi noonu lañu gënantee wax nañ ko yeneen atte wa jaaza tashriku qaribin in sakan fil ajri ma'u fil iyaali wal mu'an
ووقتها بعد صلاة العيد إلى غروب الثالث الصعيد وشرطها في غير يوم أول طلوع فجر كالهدايا مثلي وجاز دغن تشريك قريب بوكال جغنيال الضحية ضحية موي تبسكي كيف يدف موي المضحي ضحى تبسكينا يضحي دنا تبسكي مضحٍ أجي تبسكي بوكو معرفة عليه المضحي أجي تبسكي دي وعندنا نلا سنة مؤكدة لا am sax ñu ne waajiba la ci képp koo xam ne mën na ko di as gor di jullit ku dul gor wala ku dul jullit génn na ku ko mënul it génn na yow mi am njëggi waaye am nga soxla yu teew yu mënta ñàkk def ko ci soxla yooyu te xam ne tabaski warul ci yow ki ko manit ñu bari dañu jàpp ne góor rek kay tabaski góor ak jigéen bu dee ndaw ak bu dee mag waxoon nañ ko ku am xel ku amul xel waja léegi nag yow mii tabaski am nga ñeneen ñoo bëgg yéene waale boole leen ci sa tabaski dagan na waaw ci misaal say mbokk sa njaboot gi nga xam ne yow yaa leen war a dundal ñi nga war a dundal mooy say waajur yu néew doole wala say doom say soxna jaam yaa ko war a dundal waaye jaam tabaski du sunna ci moom ak ñoo xam ne waroo leen a dundal waaye yow yaa leen di dundal yaa leen yor ci sa kër di leen dundal dëkk ak ñoom mi ngi say jarbaat wala say mag say baay tax say rak nga xam ne dundal leen warut leen doonte yaa ngi leen di dundal ñoom ñëpp bu la neexee ba ngay tabaski nga yéene waale leen bokk ak ñoom tabaski bi ñoom tabaski da leen di wàcc am nañ tiyaaba mel na ni tabaski nañ yaa leen yéene waale moo tax bu dee jamono yu metti gi borom kër gi mën naa am sax jékkoo ko waaye góorgóorlu na ba ma ngay tabaski na yéene waale njaboot gi waa kër gi ne leen yéene waale ñu am tiyaaba ji yéene waale gi du sar sax mu wax leen ko bu ko neexee wax leen ko bu ko neexee bañ leen ko wax waaye bu leen yéene waale rek ñoom am nañ tiyaaba ji tabaski wàcc na leen waaw du caagee ne ku la neex nag ki ngay yéene waale na fekk benn nday sa mbokk tashriku xarib jege ñaale in sakan dem dëkk na maaw ngeen bokk dëkk lu mu bokk bu dee bokku leen dëkk bokku leen benn njël ak benn dépasse mënoo ko yéene waale fil ajri ci yool loo koy boole mooy ci yool bi waxuñ nga cotiser mu cotiser ngeen boole di jënd tabaski waaw léeg-léeg waa kër gi mag ji rakk ji ku ne joxe nangam waaw maanaam lislaam nanguwul ci mazhab Imam Malik radiyallahu anhu nanguwuñ ay nit di joxe ku ne nangam ngir nañ bokk jënd benn tabaski waaw bu dee jamonoy néew doole ji kër gi kenn jekku ko fi waaye buñ jàppalante mën nañ ko na ku ne jël nangam jox seen wayjur wa bu boolantee lépp xadde yi ñu ko jox la moom wayjur yi moo ko moom mu jënd tabaski yéene waale waa kër gi wala mag ja kay mag loolu la kon mi ngi noonu moo tax bu kenn ci waa kër gi tabaski rek bu ko neexee yéene waale ñi ci des ñëpp yéene waale ñi ci des ñëpp di ay bokk di dund ci benn kër gi bokk benn njël moo tax mu ne in sakanan dem dëkk na maa woo ànd ak moom lu mu leen di booleel fil ajri waxuñ ñu boole bokk njëgg fil ajri yool ba ñu bokk fil ayaal ci njaboot doon benn njaboot wala mu am bokk ay frais maanaam ñoo bokk njël bokk dépasse bu doon bokkuñu dëkk ci benn kër wala ñoo bokk dëkk ci benn kër waaye ku nekk njëlul boppam la yor du leen mën a boole waale waaw loolu nag mooy tabaski mi nga xam ne yow da nga kee sa tabaski la yow nga di ci yéene waale ñeneen lii mooy charte yi bu doon nag yow da ngaa jënd si tabaski ba noppi wut beneen tabaski boo xam da nga koo bëgg a yéene da nga koy bëgg a yéene ñeneen bu boobaa mutlaqan ku la neex mën nga ko ci yéene mbokk la ak du mbokk fi la dëkk ak dëkku fi sa tabaski ngi nii nga wut beneen tabaski yéene ci diw ak diw ak diw ñu la sopp loolu dagan na ci lu benn charte dagan na waaw bu dee sa tabaski bi nag ci nga yéene wala ñeneen charte yi lañ ci bëgg mooy wa jaaza tashriku qaribin in sakan fi l ajri maahu fi l ayaali wal mu'an
ki nga bokkaaleel sa tabaski yéene waale ko moom tabaski wàcc na ko doonte woomal na waaw moo tax léeg-léeg kër gi mën naa am kër gu ndaw la ñett wala ñeent juróom benn di tabaski ci kër gi doyoon na kenn tabaski yéene waale ña ca des rawat na bu dee jekkuwuñ ko lool dañuy daanoo ko jóg rawat na bu dee jekkuwuñ ko lool buñ ko mënee ba man ko nag ku ne man nga ko te du la wàññi dara nga xam ne njëg gi sax soxla woo ko feeg déwén ca soxla yëpp mën nga koo faj ah te na ñëpp tabaski ku ko man rek na def góor jigéen mag ndaw bu ndawal gi bëree am na ñu ko soxla woo maye leen ko saraxe leen ko dimbale leen ko ñu ko xaajoo ndax leer na kon mi ngi noonu pour nga mën a yéene waale ci tabaski bi ñeneen lan mooy charte yi waaw aywa waaw fekk ay mbokk lañ ci askan ñoo bokk dëkk bokk benn njël lam leen di boole it mooy yool bi waaye waxuñ ñu bokk njëgg dem di jënd benn tabaski wa waxtuha waxtu tabaski baada salaatil iidi kañ lañu rendi tabaski gannaaw jullee iid gi ginnaaw biñ jullee tabaski ku rendi balaa ñuy julli amoo tabaski da ngay wutiwaat amoo tabaski nag tekkiwul ne ndawal gi xar mi da nga ko war sànni gi déedéet ndawal gi lu dagan la bu la neexee lekk waaye nag tiyaabo yi tabaski nga amul kon wa waxtuha baada salaatil iid yeneen téere yi dañ ciy dolli gannaaw baada zabxil imaam na imaam rendi ba noppi waaw loolu mooy li gën xaar ba imaam rendi nga door a rendi ginnaawam waaye ku julli ba noppi rendi njëkk imaam it nag teewut laa am tabaski buñ delloo ca cosaan ya loolu mooy li gën a wér ku rendi ginnaaw bañ jullee ba noppi doonte yaa njëkk rendi imaam teewul am nga tabaski la gën nag mooy nga bàyyi ba imaam rendi mu doon muttafaqun alayhi ndax am nañu wax ne boo njëkkee rendi imaam da ngay amoo tabaski xam nga li ma wax de loolu tax ñu bëgg imaam di yóbbaale tabaskeem julleekaay ba buñ jullee ba noppi rek bu xutbaa ba noppi mu rendi ko ci kanam mbooloo mi ku dem këram mën a rendi wa waxtuha baada salaati iidi ila xurubi saalisi ba ca soowu jant bisu ñetteel asan ay baji teexa tabaski ñetti fan la bis bu njëkk bi nag ci lañ koy def ku ko ma amul woon suba nga door a am wala amoon nga ngànt bis bu njëkk bi ba ci suba nga door a man def ko bu dee bis ñetteel ba kazalika ñetteelu bis bi nag bu jant sooyee mooy tabaski jeex na moom boo ko mënee gannaaw gi sunna luñ ko ci yow xaaral ba déwén yàlla na la fekk ak jàmm bët bu setit nag yoor bi moo gën ngoon gi maanaam diggante bu jant bi fenkee ba yëkkati ko ba zawal moo gën baax da zawal jëm soowu jant waaw bés bu njëkk bi nag kooku amuloon ba zawal jot li fekk jant soo mën nga war a def boo ko amee gannaaw soowu jant da ngay xaar ba suba waaw bésu ñaareel bi boo ko amuloon ba zawal jot gannaaw tisbaar gi bu la neexee rendi ko waaye la gën mooy nga xaar ba bésu ñetteel ci yoor ba ndax yoor bi moo gën wa waxtuha baada salaati al iidi ila xurubi saalisi saidi kon yow mu naxari muy bésu tabaski bi boppam ak bés ba ca topp ak ba ca toppaat mooy ñett fan yooyu mooy tabaski bés bu njëkk ba dañuy julli ba noppi imaam rendi ba noppi bu dee imaam amul tabaski bu dee imaam ci boppam amul tabaski wala imaam am na tabaski waaye indiwu ko julleekaay bi te fa mu dëkk sori na nit ñi mënuñoo xam imaam rend na wala rendiwut waaw nañ nattale waxtu woo xam ne jàppal ni imaam war naa rend rek bu dee loolu la ñu rendi ginnaawam bu dee amul tabaski bu jullee ba noppi moom nañ rendi wa chartuha chartan fi gayri yowmin awali ci lu dul bés bu njëkk ba bu dee bés bu njëkk ba wax nañ ko mooy ba'da salaatil iid bu dee bési ñaareel ba ak ñetteel ba kon ila tuluu'i fajrin ba fenku fajar wa chartuha fi gayri yowmin awali mooy tuluu'u fajrin fenku fajar waaw maanaam dafa bokk ci charte yi tax tabaski wér an nahaar bëccëg lañ koy rendi kenn du ko def guddi
bëccëg moo tàmbalee ca ba fajar xaree ba jant soo ba fajar xaree ba jant soo kon bu jant sooyee ba fajar di xar loolu mooy guddi gi ku ci tabaski amoo tabaski seen lu mu baax de waaw léegi nag bésu ñaareel ba ak ñetteel ba kon ban diggante lañ ciy tabaski waaw xaruk fajar ba ba soowu jant waaye nag la gën mooy ba fajar xare it nga bàyyi ba jant bi fenk yor yor la gën mooy waxtu yor yor wi diggante bu jant bi fenkee ba yëkkatiku lu toll nip xeej mooy jant bi fekk na ba mu fenkee ak tey mat na fukki minute ak juróom jëm kaw diggante boobu ba zawal mooy waxtu wi gën ci tabaski ak ngénte léegi lay am ñu ngénte teel a rendi gàtt ba suba teel bañ jullee fajar yu mel noonu waaye la gënoon rek mooy bàyyi ba yoor yoor bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkati ko xam nga li ma wax de kon bésu ñaareel ba ñetteel ba moom ba'da tuluu'il fajri ba'da mooy tuluu'u fajrin ba ghurubu shamsi yépp baax na waaye la gën mooy ad-duha yoor yoor loolu ngay jàng ci wa shartuha fi ghayri yawmin awwali tuluu'u fajrin masil na nga ko misaal kal hadaaya comme hadiya ñuy def ca màkk it loolu mooy waxtu li nag mooy madhab imam Malik waaye bu dee madhab imam Shafi'i masalan ñoom tabaski ñeenti fan la ndax bisu tabaski bi ak ñetti fan yi ci topp nga xam ñoom ghurubu shamsi fil yawmi rabi' ci la tabaski door a jeex loolu mooy àttey tabaski mu ñëw ci yi ci topp muy àttey